fii mooy Ngel Wasila pencum Bour Sine Wasila wala nga ne place publique bu la neexee fii nag am na signification bi mooy fii ngay gis nii mooy place publique fii la buur daan wootee bu soxlaa ñëpp fii la leen di woo ñu fekk ko fi place bi nag tey buñ ko dee xool ci ayat am na juróomi téeméeri at ak ñaar fukk ak ñett place bi am na ko ndax ki nga xamante ne nii moo fondé kër gi yi nga xam ne mooy kër buur mooy ki fondé place publique bii ndax buur day am kër am penc fii nag mooy pencum buur Bour Sine bi ñuy wax Wasila Faye en 1440 ci la découvrir fii ci benn rêve ñëw gor penc mi gor kër gi fii nag place publique la buur dafiy woote ndaje audience ak toute la population jaraaf yeeg ñëpp teew mu wax ak ñoom benn da ko daan servir waaye fii tamit aussi c'est un tribunal correctionnel ëtt la boo xam ne dañ fi attee ay nit am na beneen tribunal bu fi nekk mooy Cuppaan c'est le tribunal des femmes parce que góor ñi fi ñu leen di attee ak fi ñu attee jigéen ñi bokkul fii góor ñi lañ fiy attee Cuppaan fële résidence u Linguère jigéen ñi lañ fay attee kon góor ñi ak jigéen ñi bokkuñu sax tribunal beneen tribunal bi mu ngi nekk booru lycée tribunal boobu mooy le tribunal criminel boo defee loo xam ne dafa laal ci crime bu ñu lay attee foofu lañ lay yóbbu su fekkee ne nag li nga def aajowul crime waaye dañ lay atte rek tegaat la ci yoon fii lañ lay andi bu dee góor wax leen ne aussi fii lañ daan fale buur garab gi ngeen di gis fii la ñuy fale buur fii fal nañ fi juróom fukki buur ak benn 51 roi falu nañ ci penc mi boo jógee fii nag buñ la falee fii nga def sa déclaration daal di dem dëkk ci kër gale mooy kër buur. man la Massynik Niokhobaye Diouf Fat Diène di Bour Sine maa ngi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu waajur di sant waa Sine yëpp di ko tàmbali ci ñii toog fii nga xam ne ñoom la àndal mu di jaraaf Massène di Bisik Galadio Touré di Njaak Njaay Farba bi Birane Ba di Serigne Sine di Biram Demba Fay Ngari mi nga xam ne moo toog fii di Fara Girij di sant Fara Junjung Abdou Ngom ak ñi mu àndal di sant Ndey Fay ak ñi mu àndal di sant également ñi nga xam ne dañu mbokk ci Ngaraaf sant Seen wala sant Ngom wala sant Ñaan mais di sant également surtout suma mag ji toog nga xam ne mooy Maam Semou moom fii ma toog moo fi waroon toog mais yàlla def moom mu xaw a tawat mu ni ma fi ma waroon toog demal toogal mu foofu ma ne ko déet mën nga toog foofu ma lay doxal li ma lay doxal mu ne ma déedéet boo fa toogee man maa fa toog maa ngi koy sant bu baax di sant également suma mag Léopold Ndiaye ndax Léopold Ndiaye aussi ñun ñëpp moo ñu mag mënoon na toog fi ma toog xëy na yàlla moo ma fi toogloo ma ko ciy sant bu baax a baax di sant également ki nga xam ne moom mooy Paro Jaxaw mooy Ablaye Sène Ablaye Sène lu ñu xewle te nekku fi dafa mel ni togg boo xam ne togg nga teg xorom nekku ci mais di sant aussi Léo Faye maa nga nële ak Papa Ñing ak suma doom ji di Bouré nga xam ne papam moo ko bàyyil batterie bii papam moo doon tëgg moom aussi mu jaar fi papam jaaroon ñu jàpp culture ci ñu ñëpp mais du ma fàtte nag samay mbokk sama jigéen ñi ñëpp
su may doomu baay suma doomu ndey mais suma ñaari jigéen ñi toog muy Maam Jaara Njaay Maam Jaara Njaay ñoo bokk ndey moo nekk nii toog sol ay lunettes toog ci kanam ak suma jigéen jële Saxla Touré lépp lu may def fii ma nekk fii nekkuma fii moom moo koy jiite te pourtant suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay mu ngi ci kër gi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax am naa aussi suma benn doomu ndey moo xam ne suma rakk la muy Bour Maye Diouf Ousmane Maye Koor nga xam ne suma yaay Daba Diène mi fi jóge bu yàggul ci loolu sax lañ waroon njëkk a commencé dañ waroon def 1 minute de silence naqarlu loolu ngeen baal ma ci loolu ndax kooku dem suma yaay dëgg la woon fu ma taxawoon mu taxaw fa taxaw yaay mook suma yaay ñoo bokk ndey ak baay doomam a ngi fii Bour Maye am naa nag doomu baay joo xam ne fu ma ne mu ngi suma gannaaw lu may dox moom moo ci jiitu muy Lat Joor mi xëy na dina am ñoo xam ne tudduma leen mais ku ma tuddul nang ma baal mais nag Atoumane maa ngi gërëm directeur RTS Racine Talla ane ko Buur Sine nee na mu ngi lay gërëm bu baax mais nag dafa am ndaw boo xam ne moom lañ yaakaar ci Sine ci histoire muy Mamadou Faye dama ci jàppale ba nit ñi xam ko loolu suma yóbbante la sa diggante ak moom Atoumane liggéey na liggéey bu rëy ñu teg si suñu bët ba ci li muy tabax actuellement nga xam ne bu paree fierté Sénégal yëpp lay ne ñu ngi koy gërëm bu baax di ko féliciter mais nag suma ndaw si day suma rakk bii Mamadou Faye nekk historien ah bëgg naa de nit ñi xam li muy def bu loolu weesoo lii mooy Sénégal Afrique tubaab yi ci suñu culture lañu dal fexe ba duñu làkkati làkk bi ñuy làkk looloo tax li ñuy dal yëpp di ñu dal la maam yi yore woon te mu nekk lu baax nañu fexe bu ñu rëcc nguur nag léegi ku ko dégg da nga naan ah un royaume dans une république waaw mun na ne ñun ñi nga xam ne ñoo koy doxal xam nañ fi ñuy teg suñ tànk ndax jàng nañ comme ñëpp donc lu ñu warul def duñ ko def mais lu war a yëkkati Sénégal lu war a defar Sénégal ñun dinañ ci dugg loolu daal Atoumane moo nekkoon li nga xam ne moom laa waroon wax di gërëmaat suma mbokk yi toog fi yëpp ku ci déggul sa tur xamal ne ah nit day fatu loolu ma dal en tout cas ku ci ne daal na jàpp li nga xam ne moom moo ko moom parce que man fi ma toog tey man kenn rek mënuma dara ñoom ñëpp a ci jàpp di gërëm Biram Demba mii nag nga xam ne moom ngeen fekk si waxtaan naag moom avant ngeen yegg si moom suma mag la à part lii dafa nekk suma mag parce que mook suma mag ji ñoo bokkoon classe te foofu la ma féete lépp lu yàq rek war a dugg ci royaume bi moom bokk ci yàlla nag ñu fi yàlla bàyyi ñun ñëpp yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla defal lafal ñu cat musal ñu ci seytaane musiba ak balaa cat ak lamiñ ci kër Bour Sine ànd nañoo Mamadou Faye mu won ñu pencum Bour Sine léegi ñu ci kër gi nag dafa am lu bu ñu la ko waxul doo ko xam kooku nag la ñuy àndaat ak Mamadou Faye mi nga xamante ni mooy suñu collaborateur di chercheur wax naa ko sànq di communicateur en histoire xam bu baax histoire Sine Mamadou loo ñu mën a wax ci kër Bour Sine gii. kër gi dafa am nu mu bindoo mooy kër gi boo ko seetloo am na ay parti première partie bi bu fekkente ne da nga dugg ci kër gi dana am partie bu yaatu boo jot foofu nag dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko réservé loon kër gi tamit à partir de 1461 mooy bi Bour Sine waa si la wàccee dañ fay instauré benn système de sécurité
boo xamante ni Farba Famaak moo ko yor parce que kër gi ngay gis sécurité kër gi ak famille yu kër gi ak waa kër gi Farba Famaak moo yor sécurité boobu Salmakoor yi fii nekk moo leen di monteloo moo leen di relever fii dafa am ñetti poste de contrôle yoo xam ne pour nga agsi fii ma taxaw faw da nga fay jaar boo dee gan di nga fa jaar premier poste de contrôle dañ lay désarmer boo yoree arme foofu nga koy bàyyi d'abord bala nga ñëw danañ xool ba xam est-ce que yow war ngaa mën a gis buur wala déet su fekkente ne war nga mën a am audience bañ accordé la audience ci la procédure bii di commencer premier poste bi mooy buntu kër gu mag gi boo jéggee foofu dañ lay de arme boo yor foofu nga koy bàyyi boo ñëwee ci deuxième poste bi ñu defal la benn enquête bu ndaw bu bokkul ak yañ la defaloon buñ la pay nañ soog la andi ci dernier poste bi ñu annoncé la buur soog la wax ne la dugg sil nga soog a dugg ci biir kooku nag képp kuy gan ak foo mën a jóge wala nga dëkk ci réew mi te bokkoo ci institution di nga jaar ci poste contrôle yooyu mais ñi nga xam ne nag dañu am ndombol tànk ci royaume bi ñoom kenn du leen contrôler bu ñuy dugg dañuy dugg waaw am na nag ñoo xamante ni privilège lañ fi am boo xam ne kenn amu ko mooy géwél yi doomu géwél yi ak géwél yi ñoom duñ jaar foofu ñoom am nañ seen buntu bopp boo xam ne fa la ñuy jaar kenn du leen contrôler bu ñu soxlaa buur fa la ñuy jaar dugg loolu privilège la boo xam ne ñoom ñoo ko am waaw loolu laal ci de façon ramassée dañ leen am na tamit un génie protecteur boo xam ne buñ la ko waxul mënoo ko xam mais mi ngi ci ginnaaw kër mais ci biir kër gi la ne woon mais actuellement mi ngi ci ginnaaw waaw mooy Kangeer waaw Kangeer xam nga ne moom mooy le génie protecteur de Mansa Wali Dione moom moo jëlee Mansa Wali Gaabu andi ko fii moo jëlee Wasila bii le dernier roi du Sine moo ko jëlee Fatick andi ko fii capitalu Sine yi yëpp capital bu ci nekk Kangeer moo koy wone waaye Kangeer nag ba mu wonee Wasila fii ba tey wonaatul keneen beneen capital moo tax fii nekk la dernière capitale du Sine. fii ma toog nii fii ngeen di gis fii la ñu denc Buur Sine Wasila Faye nga xamante ne nii moom mooy buur bi njëkk a falu ci jaxaaw capitale bii ñu toog kii nag moom moo découvrir kër gii nii ak penc mi ma leen doon woon sànq ci may bu yàlla la ko gisee dox ba découvrir ko gis si ñi ñu ko wonoon mu ñëw ba découvrir kër gi xam ne fii moo war a doon kër gi découvrir penc mi def ko pencum buur boobu ba léegi nag kër gi toxawut penc mi toxawul fii ma toog nag moo nekkoon néegam ndax fii mooy kër buur waaye kër buur nag boo ko déggee buur bu ne néeg la fa am bàmmeel boo gis fii ci kër gi moo doone néegu buur bi bu la neexee sax nga ne moo doonoon lalam ndax buur bi bu fekkee ne dafa faatu te kenn faatu ko li ñuy wax mort naturel dañuy déplacer lal bi daal di ko suul defe naa ne sax am na bu jànkati tiire ñuy wax naan yonent bi yàlla kenn du ko déplacer fam faatoo lañ koy suul buuru Gelwaar tamit même chose fam faatoo fa lañ koy suul moo tax kër gi bu ngeen fi duggee am na nee naa la juróom fukki buur ak benn falu nañ ci penc mi waaye boo wàññee bàmmeel yi fi nekk bariwul lool xëy na am na yu ñu gisul mais am na yoo xam ne newul fii ma nga ca àll ba buur boo gis ñu suul ko ci àll nag dafa xare ji woon des ca xare ba ñu denc ko comme bàmmeelam duñ ko déplacé bu fekkee ne dañ ko jam mu jóge ci fas wi daanu fa lañ koy denc moo tax am na ñoo xamante ni du ngeen gis seen bàmmeel comme le lion de Fandane Buur Sine Coumba Ndoffène Famaak mi ngi fii San Mon Fay mi ngi xojil kon loolu moo waral seen bàmmeel lii ñii tamit aussi mort naturel la ñuy def ñu wàccee leen seen kaw lal gas leen denc leen kër gi nag ëppoon na nii bàmmeel bi moo la koy won ndax bàmmeel bi boo seetloo presque ci koñu mur bu kër gi la sos kon kër gi ëppoon na nii foofu waaw kii nag mooy fondateur u kër gi mooy borom kër gi. fi ma nekk nii mooy xabru Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène nag moom la ñu tuddee Buur Sine Coumba Ndoffène Famaak mooy ki nga xam ne moo xeex Fandane ki nga xam ne moo xeex Logandem moom lañ tuddee kii li tax ñu tuddee ko nag moom mooy nijaayu yaayam maamam direct la waaye moom lañ ko tuddee différence bi nag li ci nekk mooy ñoom ñaar dañoo bokkul période donte ñi dañ leen di jaawale parce que kii mi ngi juddu ci atum 1871 kële mi ngi juddu atum 1810 kon bokkuñu reñ kële tamit aussi moom mooy le résistant moom moo doon xeex ak colonisateurs yi waaye kii nag moom moo tombé ak Serigne Touba. waaw ñu ngi fii ci xabru Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène nag boo ko déggee ci séeréer mooy bu ndaw kon am na bu mag bi mooy Coumba Ndoffène Famaak mooy ki nga xam ne moom la ñu denc Ndofanomaat Famaak mooy ki dajeek résistant yi moo dajeek Pinet-Laprade Famaak mooy ki nga xamante ni moo xeex ak Maba Jaxu kii nag mooy Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène waaye moom lañ tuddee bu mag bi nijaayu yaayam la sëtam la moo tax ñu tuddee ko beneen kii bi tamit mooy moom mi seen différence ba tey moom mi ngi gane jamono vers les années 1871
waaye bu mag moom mi ngi gane jamono atum 1810. seen différence ba tey mooy kii li def particularité am ci biir histoire Sénégal ci biir histoire monde bi mooy moom ci boppam mooy jamono wanteeg Serigne Touba jaayoon léppam ngir bëgg dëgg feeñ moom loolu mooy particularité am. loolu nag boo gisee ñu di ko wax toujours mooy li mu incarné ba tax ñu may ko ay màggal yi màggal parce que buur bu am màggal moom boo ko dee wër fii rek la am waaw buur bu am màggal te du benn màggal du ñaar le 7 juin moom màggal gi. le 13 juin Daaru Marnaan moom màggal googu le 15 avril bi ñuy def Logandem doomam Farba Diouf moo ko moom te loolu yëpp la mu waxoon dëgg te mu jaral ko bakkanam moo tax mu am loolu waaye moom nag am na particularité boo xam ne li mu defal Serigne Touba moo koy nëbbu mooy moom ci boppam yàlla mayoon na ko xam-xam boo xam ne mayu ko woon ñu bari parce que moom mystique bu ñu ko dee wax moom da koo yoroon ba mu doy te da koo fee wone waaye côté boobu nag buñ dee wax ci moom côté religieux bi dañuy gën di jël ndax moom mi xam nga kër gi ñu nekk nii Cheikh Omarul Fuutiyu Taal ñëw na fi kër gi ñu nekk nii Maam Maaram Mbàkke ñëw na fi kër gi ñu nekk nii Seydina Isa Ruuhu Laahi ñëw na fi kon ñoo ñëpp di ay nit yi diine ñoo xam ne ñëw nañu fi waaye moom nag dafa boole yooyu yëpp ramassé waat ko moom ndax moom ci boppam moo seede Serigne Touba benn moom may Seydina Isa Ruuhu dëkk ak ay tool mooy Layeen Gosaas kaneen yi nekk Kaolack fi ñuy def seen jumaa ji këram la woon Ernest Noiro moo ko mayoon kon loolu yëpp defal na ko lislaam kon côté boobu boo gisee mu gën a siiw ci Buur Sine xëy na loolu moo ko may parce que moom nag nit la xamoon moom nit moom xamul foo dëkk xamul foo juddoo xam moom nit lay cëral nit parce que moom boo seetloo defal na ñëpp la defal du murit du tiijaan du xaadir taawam sax tubaab la ko tuddee taawam commandant Valentin la tudd ab tubaab la tuddee taawam mooy kooku mooy won ne la moom nit ci boppam la xam moom lay cëral waaw moom mii nag nit ñi wax nañu ci moom bind nañ ci moom waaye tamit dafa am loo xam ne chercheurs yi ñoo ko wax bind ko pas ci moom mais ci lim def parce que Serigne Touba bi ñu koy tuumaal ay nit ordinaire tuumaaluñu ko déedéet ay administrateur ñoo tuumaal Serigne Touba ne day jënd ay nganaal di ko denc ci këram gi nekk Daaru Marnaan loolu rapport politique bi gouverneur Merlin jot ci weeru mars bi moo tax mu jël décision bi mu jël ba tax mu woote rassemblement bi amoon Saint-Louis ñëpp demoon ci ku mu Ndofène bokk ci réew mi yor na mbool tànk looloo ko ci boole ba mu demee nag fa dëgg féete la féete la mu doon jaral ay maama mu jaral ko fii dëgg jaral na leen dee dëkk bii loolu nag ak ndono la goo xam ne da ko fee fekk fii moom boo naree wax dëgg moom ak boo naree wax leneen dëgg gi lu muy jar da nga koy jënd ndax kii moo doon wax naan sa jega pomboy sa daat jega pomboy teewu sa jega pomboy kii moo doon wax loolu waaye maamam nag moo doon wax naan bu gor waxee wax ja dañ jaratul muy dundam amatul sens kon yii nii valeurs yi moom la doon ba tax keroog bi ñu naree suufeel dëgg yëkkati ko moom keroog dafa ànd ci dëgg gi donte moom kenn kese moo ca féetewoon ca wéetoon ca lool waaye loolu nag tey jii bi ñu ko fayee moo tax tey ji Buur Sine yëpp presque moom moo ci gën a siiw moom lañ ci gën a xam. fii nag mooy xabru Buur Sine Mayakor Diouf kii nag bu ngeen gisee ni ñu ko dencee xaw naa wute tuuti ak ni ñuy dencee yeneen buur yi li ko waral mooy kii yàlla dafa dogal moom dafa teeloon a tuub dugg ci diine islam bokkoon ci tarixa xadriya nekkoon taalibe Cheikh Sadbu tuddee na ko sax ay doom yu bare bare waaye moom mi dafa yoroon ay ndombal tànk yu bari parce que xam nga moom def na 14-18 am na médaille militaire boo xam ne mu ngi ko amee Dardanelles fa xeex ba gën a métti am na médaille militaire sergent chef la bi muy ñëw ba pare aussi blessé de guerre la moom tamit aussi bi muy dem ànd na ak ay frère am ku ñuy wax Coumba Ndoffène ak ñeneen ñu mu àndaloon fii moom nag bi muy ñib si comme ni ma la ko waxee dafa ñib si ak grade sergent bi mu ñëwee ñu def ko chef de canton mu jóge ci chef de canton bi ñu fal ko buuru Sine moo tax moom daan na wax naan ñaari mbubb yi ma sol benn mbubb bi tubaab bee ma ko sol bu ko neexee mu jël ko waaye beneen mbubb bi nga xam ne nag Sine ñoo ma ko solo boobu mbubb moom du tilim maanaam boobu day def la différence entre titre chef de canton bi mu yor ak titre Buur Sine bi mu yor waaw moom nag moom la ñuy wax ne moom mooy le dernier roi du Sine parce que moom moo tombé ak les années de l'indépendance moom nag san gi Biram Mbaru moo ko jur woy juróom bu góor san gi Njob la woon
waaye kii jur kooku nag mooy Buur Sine Coumba Ndoffène Famaak waaw kooku mooy maamam kon moom kii jur baayam mooy buur bi ngeen gisoon ñu denc ko Ndofane Maat moo jur San gi Biram Mboru moo jur kii kon kooku mooy Buur Sine Mayakor